war soli population Sénégal toog leen seetaan li xew te ngeen déglu yoon bu yoon doxalee ngeen ànd ci bu yoon doxaloon ngeen teg seen bakkan ci ki nga xam ne nii patriote àdduna bi la du patriote Sénégal rek man ci sama gis doomi réew ma laa fii fi may wax ak yow Ousmane Sonko tey bu ma yëgoon ne tey mu ngi ñëw Gambie fi ma dëkk ak capital man na 3 téeméeri kilomètres ak lu teg mais giñ naa ci yàlla dama koy dox ñëw seeti ko man jaral na ma lu nekk te gëm naa ne patriote Afrique la te mun na yóbbu Afrique kanam na doomi Afrique yëpp jog jëm ci jàpp xam ne maintenant Adji Sarr ay Gabriel jigéen ñu tekkiwu dara jëmuñu dara mënuñoo yóbbu kër sa kanam nga leen mënuñoo yóbbu quartier kanam mënuñoo yóbbu dëkk kanam kooku mën nar a toroxal fu réew ci benn intérêt Macky Sall lan la Baro yow lan nga Baro moom man damay feresu Baro jàll Baro moom duñ ko wax sax ndax moom taalibeem Macky la moom du ma wax sa doomam la taalibeem la kooku moom na nekk ci gannaaw rek moom fa mel ni ab gouverneur bu Macky teg Gambie rek moom mu toog fi rek lu Macky wax mu ne waaw mais ñun lu ñu am soxla mooy Ousmane Sonko ñun am nañu gëm-gëm ne bu toogee dañ xeeb Sénégal Afrique la pare développe xam-xama mën na tënk Afrique yëpp yàlla dimbale ko Afrique avancé doomi Afrique tekkee ku nekk ci jàmm képp ku ma jàppee na nam kii di wax nii ab làmmañam bi set nii foog na ne sénégalais yaa ngi nax su bopp te giññaa ci yàlla ne man maa ngi fii Gambie yàlla juddoo di ko Upper Flow du West ñi may seetaan ak képp koo xam ne di ma déglu xam nga ma dama yàlla dafa dogal ma jaar Sénégal jàngee fa li ma xam ci alxuraan naka néew ko bari fa laa koo xamee ñun ñëpp a bokk Afrique Gambie Sénégal benn réew la kenn mënu ko xaaj mu ngi mel ni Ukraine ak Russie gu ñuy coow tey tubaab yi indi coono bi yëpp mais benn réew solo waroon a mën a nekk Casamance rek boo ko dogee moo ëpp Gambie kon man waruñu toog di seetaan tey fitna bi xew Casamance nii Gambien ni ñi ngi ci xam du jeex ña fa dawee yëpp ñi ngi ci réew mi ñañ frontière ñëpp ñi ngi ci coono yoo xam ne suñu school yi benn jàngatut suñu hôpital yi benn doxatul ci réseau côté boobu kon nga xam ne lu dal Sénégal wàcc ci Gambia lu dal Gambie wàcc Sénégal duñ ci mën a noppi dañuy wax bopp baat ak làmmañ lañ ci doon Macky Sall la tekkil Afrique nga bàyyi sa yi nga nekkee te génne Adji Sarr mi mu doxe ay soxlaam Ousmane Sonko doxe ay soxlaam Adji Sarr ak ay Gabriel ak ñu kenn xamul ñuy ñëpp doxuñ ci dëgg te yàlla dina leen weer ni géej gi maa leen ko wax ci weeru koor wi ginnaa ci yàlla da ngeen weeru yéen ñëpp Maître El Hadji Diouf moom kooku moom du dara kenn jarul di ko tudd ci àdduna moom day tardel internet bi neew jarul ne sax di ci wax baax na ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp suñu kàddu gu mujj ñi ngi ñaan Sénégalais yi nañ teg seen bakkan ci Ousmane Sonko mooy patriote Afrique du patriote Sénégal kese Adji Sarr moom kenn la Macky Sall moom kenn la Gabriel moom kenn la Sénégal 17 million people ngeen bëgg a seetaan ay benn groupe bu ndaw bëgg a yàq réew mi ci wax yu ñàkk fayda ci kaw la ñu ngi baalu ak ñëpp di jégalu ñëpp bu ñu génnaatee dañuy déggaat ci beneen côté ci beneen di ñaanal jàmm ñëpp yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm Macky Sall da nga may réew mi jàmm